auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu nu sante yàlla jul ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax di sant waa kër Sëñ Thilla Tafsir yëpp ñoo ngi nuyu waa Xombol di nuyu imam Sarr di nuyu imam Ndiaye Pam Nderi Ndiaye suñ ko nuyoo rek mën na noo yóbbaale ñëpp ñu di nuyu waa kër Sëñ Mbàkke Madina yëpp ñu ngi nuyu aussi le premier magistrat de la ville de Xombol monsieur Magay Boy di nuyu mboolem conseils municipaux yi muy àndal équipe municipale yëpp ñu ngi leen nuyu di nuyu aussi opposition bi nga xam ne ñoo nekk Xombol ñi nga xam ne ñoo nekk partie civile ak mboolem koo xam te ne acteur nga responsable politique nga ñu ngi lay nuyu baax a baax di jaar tey nag yàlla def bi mooy émission numéro 3 cëslaay li ñu ñëwoon fii ci kër sunu grand frère sunu mag sunu référence monsieur Djibi Ndiaye ñu gën koo xam ci Djibi Ndiaye transporteur yàlla def nag tey ñu ñëw fekk si ko fii ci këram bëgg waxtaan ak moom am yu bëri yoo xam te ni dinañ ko échanger ak moom incha allah bu neexee yàlla kon monsieur Ndiaye ginnaaw buñ la nuyoo ba pare xam naa rek ma jox la nga nuyoo su ko defee après ñu doog a tàmbali waxtaan wi. Merci beaucoup Cheikh Ahmadou Bamba. maa ngi lay nuyu di nuyu Fatou Dieng mi nga àndal ak sa collaborateur bi di nuyu mbokki Xombol yëpp comme ni nga ko waxee à commencer par le premier magistrat de la ville di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñooy kilifa diine ci secteur bi ci gox bi di nuyu waa Xombol yëpp di wax rek ne kontaan naa vraiment pour defal yéen émission bi. merci beaucoup monsieur Djibi Ndiaye ginnaaw nuyoo bi. yàlla dafa def da nga nekk doomu Xombol ñu lay gis ci lu bare bari am na ñoo xam te nag am na lu umpale ci yow am na loo xam te ne xam nañ ko ci ñu bëggoon a xam kan mooy Djibi Ndiaye ak bëgg a xam parcours am ci fan la jàngee ba tey yàlla def mu egsi fi mu egsi. très bien jërëjëf Cheikh Bamba di wax rek ne samay premier pas ci école maa ngi ko defee fii ci école 1 bu Xombol tudd tey école Ismaïla Diop. di fàttaliku rek ne maître yi ma fa yore woon mën naa cee wax monsieur Tall monsieur Ngom un peu ak monsieur Ndiaye Django d'ailleurs moom fa mujjee yore C1 ba CM1 ba CM2 fàttaliku aussi ne ku ñuy wax Massène Mboup bu mu nekkee institut doon def stage je me rappelle très bien en CM1 la suñu classe la nekkoon wax na ne bu ñu fi jógee dem nañu fii ci collège Xombol ñu nekk presque bokk ci presque 3e promotion bi defe naa bi nekk ba fekk collège Xombol doon doo ubbi vers les années 88 89 après laa fi jógee dem Dakar eggale sama cycle secondaire au CM Ablaye Sadji au CM Habib Tidiane à Pikine tali bu bees bi ma fa amee brevet en 93 laa jógee dem lycée Ablaye Sadji foofu la amee sama bac en 96 daal di fay jógee dem faculté de droit ensuite après ñu réorienté ma faculté des lettres d'ailleurs sax dajewoon naa fa ak Massène bu boobu à l'époque muy defaat cycle am door faa jógee doon dem États-Unis donc daal bu may defee sama formation universitaire dama fay jógee nag daal def li ñuy wax transport et logistique maanaam li nga xam ne mooy sama vocation mooy sama bëgg-bëgg muy transport ci laa def formation au niveau de Subdeco ba am fa sama master 1 mais commencé à exercer transport depuis 98 99 ma commencé nekk dans le secteur des transports ba fi ñuy jamono ñu toll nii xam naa ci biir développement bi dinaa leen wax depuis loolu lan laa def ci transport ak lan laa def ci sama carrière. effectivement monsieur Ndiaye ndax li nga wax sax dina jaaxal tey ñu bëree bëri ndax ñu bëri li ñu xam mooy dañ jàpp ni sa waajur wi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax dañ jàpp ni rek da nga ñëw rek dugg ci transport. te du sa passion loolu ñu bëggoon nag nga leeral ñu ci bu baax a baax parce que ñu bëri aussi dañu xamul ndax passion la parce que gis naa ngeen def nga transport logistique te loolu ñu bëree bëri xamuñu ko ñu bëggoon nag nga expliquer loolu d'une manière très claire pour que ñu mën a xam. voilà très bien donc wax rek ne man dama mës a am passion ci transport lu tax même bu ma nekkee à l'école primaire vacances yu jotaan sama papa dama daan jox ay catalogue yoo xam ne da ko daan jëlee Mercedes. donc loolu may inspiré ma ci lu bari ci transport ay catalogue yoo xam ne catalogue Mercedes la woon sama papa daan ma ko jox ma koy jàng loolu daal moo ma gën a def amour ci transport ba tax na mooy sama métier numéro 1
tey ji bu ma yàlla joxoon Sénégal sax dinaa def transport parce que transport mooy sama métier man moom laa xam moom lu ma am si laa ko amee moom lay dundee mooy sama teraanga donc daal loolu moom laa mën a wax foofu mais dama ci def ay formation yu solide ci li may wax nii lu tegu fenn la parce que en 2003 fekk président Abdoulaye Wade ñëw fi en 2000 bi ñuy defee comment dirais parc comment dire changement de parc à Dakar maanaam tata yi nga xam ne defar nañ ko Dakar man maa géré projet boobu ba niñ ko commencé en 2005 donc projet boobu liggéey naa ci 2003 ba 2016 maa nekk secrétaire général bi maa def tous les voyages yi nga xam ne def nañ ko à travers le monde même ci choix wu oto bi sax muy tata bi nga xam ne ñi ngi ko jëlee Inde maa fa dem en 2003 daal di ñëw rendre compte transporteur du Sénégal wax leen ne usine bi ma demoon day waxuma oto buy daw waaye avion mën nañ ko defar te je pense que tey jii le temps m'a donné raison parce que Tata mi ngi daw tey Sénégal non seulement à Dakar mais à travers toutes les capitales régionales yoo xam ne ci projet Tata bi nga xam ne moom la ñu def Dakar remboursé ko ci la ñu Banque mondiale accordé revolving bañ mën ko yóbbu ci capitales régionales yi nga xam ne tey jii ñi ngi jëriñoo projet boobu. est-ce que am nga am yenn projet yenn responsabilité yoo xam ne yaa ngi koy gérer au niveau du transport. waaw man nag responsabilité yi may gérer ci transport yëpp mooy responsabilité privée. parce que transport dafa am transport privé. de voyageurs transport public c'est-à-dire li nga xam ne tey état bi moo koy teg ci ay programme mais man transport privé laay def am sama entreprise de transport bu ñuy wax Wack Sëñ Touba transport taxawal ko depuis 2008. donc société boobu moo ma permettre tey may bokk ci ay organisation de transport yu bëri yoo xam ne lu mel ne la fédération nationale des transporteurs du Sénégal tey may nekk président bi parce que ñoom y a 1 an de cela dañoo dajaloo daal ni ma leen di défendre ni ma xamee transport ak fu ma ci jaar ñoom daal bëgg nañ ma porter au fonds baptismaux pour ma comment dire diriger li ñuy wax la fédération nationale des transporteurs du Sénégal ba tey yi ma nekk tax ma nekk président pour un mandat de 5 ans. mais est-ce que tey xalaat nga ni ëllëg bëgg nga sa doom bokk ci ñi nga xam ni aussi ñi jiite transport ci au niveau national ci la. waaw dama ne Cheikh dama lay wax ne transport. transport bay. ak li ñuy wax transport ak bay ak sàmm. réew boo dem dans le monde ñoom ñooy nekk les milliardaires. mais Sénégal ñoom ñooy baadoolo yi. donc dafa nekk benn lu ma jaaxal loo xam ne lu ñu war a defaraat la te du ma ci indexé kenn ku dul les autorités du Sénégal. parce que tamit ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox suñu ndomba tànk mu jaar ci politique ñu war a jiite transport bi doxaluñ ci ni ñu ci war a dox man nag à travers émission yi moo mës a def ci Sénégal wax naa ko xam ne daal politique gu transport bi des na te war nañ ci war a gën a appesantir donc transport c'est un métier qui est métier boo xam ne bu baax la métier boo xam ne parce que li ngay bay li ngay sàmm lépp pour yóbbu ko transport moo koy yóbbu transport moo koy distribuer transport moo koy eggali ci nga xam ne mooy consommateur bi nga xam ne consommateur final bi la donc mënul nekk métier boo xam ne peut-être ni ñu koy pratiquer Sénégal mooy problème mais métier bu noble la métier bu am solo ci réew la métier boo xam ne day yokk produit intérieur brut la donc autorités sénégalaises yi du moins maa ngi leen di woo pour ñu gën a taxaw ci secteur des transports gën ko sàmm gën ko may doole mais waruñu ko nasaxal. est-ce que ci biir transport bi moo tax nga ubbi ay plan pour mën a sóobu ci langue politique parce que dañu gis ni bien yàgg na trop ngay yëngu ci wàllum politique ba tax na am na ay raay yu bëri yoo xam te ni fekk si na la ci. très bien donc te xam nga transport métier la politique activité la man bi may dugg ci politique accidentellement laa ci dugg ndax dama amoon benn xarit bu ñuy wax Macky Sall bu doo xam ne li may wax en 2008 am na sax bu ma jaar avant loolu ci secteur ci politique mais yooyu yëpp c'était dans l'amateurisme mais bi président Macky Sall ñëwee am yéene jiite réew mi wax ñu ay bases yu claires ci lañ ànd ak moom ci coalition de 2008 à 2012 bi ko yoral di jox réew mi loolu nag l'appétit venant en mangeant tax na ma am ay xalaat xam ne daal ci politique mën naa ci jaaree ba dimbali sama secteur muy sama secteur des transports mais dimbali aussi képp koo xam ne sénégalais la à travers idées yi ma am à travers xalaat yi ma am pour nga xam ne yaakaar na ay xalaatu développement la waaw. mais bi nga duggee ci langue politique yan poste de responsabilité yoo xam te ne jot nga koo téye diggante bi nga ci duggee bi fi Macky Sall ñëwee ak wala avant Macky Sall di fi ñëw. non bi fi Macky Sall ñëwee ak bi fi nekkee ak bi fi war a jeexal ni man amul benn poste de responsabilité politique. loolu aussi dama bëgg mu leer.
poste de responsable politique bi ma am en tant que conseiller municipal. Déjà dans le cadre du parti amoon na ay conseillers à Khombole à Pikine et partout. Mais à partir de élection yi nga xam ne passé na en janvier 2022 nekk naa conseiller municipal à la ville de Pikine à travers une coalition boo xam ne am na ci 10 conseillers dans le département de Pikine. Donc loolu ba tey ndombo tànk politique la. mais nekkul ndombo tànk boo xam ne c'est administratif boo xam ne dina tax ma mën a def dara ci ci transport bu Sénégal mais yéene naa ko. te may jox la tamit benn information boo xam ne depuis démb la surgir li ñuy wax la fédération nationale des transports du Sénégal nekk ci 14 régions yi dañoo dajaloo ci waxtaan seen biir yëguma ci dara ñu defar benn lien defar benn groupe daal na ñoom daal bëgg nañ ma nekk seen porte standard seen porte parole ci li nga xam ne war naa xew ci Sénégal ci 2024 bi muy élection yi d'abord ci candidature wala ci parrainage boo xam ne bëgg nañ candidat boo xam ne am nañ yaakaar ci moom ci Sénégal mu ñëw waxtaan ak ñun transporteurs yi ñu wax ko suñu feuille de route mu jox ñu ay responsabilités ci futur gouvernement am te loolu bu fekkee dina am incha allah ñoom bëgg nañ ma porter seen parole. ah mais loolu la alhamdulilah kon loolu kon ñu ngi koy xamee ci Khombole Link site bi nga xam ne moo nekk fii ci suñu commune bi nga xam ne yow fi nga dëkk xam ne chaque week-end yaa ngi ñëw di passer sa ak sa famille kon loolu dañ la ci ñaan mission boobu yàlla na ci yàlla jàpp. amiin amiin incha allah mission boobu jàpp nga ni. Khombole dina ci gis boppam. non dama ne man lu ma mën a am. lu ma mën a xam. Khombole mooy nekk numéro 1 parce que Khombole mooy sama siège mooy sama base. Khombole mooy sama siège mooy sama base. te am na loo xam ne peut-être xam nga ko ci. fan yii passé am na benn mission bu ma demoon. nekk projet boo xam ne. bëgg naa ko indi Sénégal te Khombole laa koy lancé. incha allah bu ko yàlla dogalee Khombole laa koy lancé te bëgg naa ko def balaa fin d'année bi. donc mun di nekk benn projet national ak international boo xam ne. bu boobaa Khombole dina nekk comment dirais-je au centre du Sénégal caméra yi télévision yi yëpp ñëw fi bañ ba vitrine Khombole gën a leer. non loolu man xam naa ko parce que man je suis témoin ndax publication boobu sax man def naa ko ci sama page mais dafa am communication boo xam te ni monsieur le maire dafa manqué ci yow. nag loolu daf ñu jaaxal te nan lañ mën a def ba tey nga am benn taxawaay boo xam te ni ba assez activité yëpp tey. lu bëri dañ koy mën a xam parce que. dafa am lu bëri loo xam ne day nëbbu ci yow te dafa war a feeñ ndax Khombole mën cee gis seen bopp est-ce que yaa ngi préparé pour am ay page yoo xam te ni wala am ay cellule de communication wala am ay format yoo xam da nga koy ubbi xam ni sa communication dina mën a jàll parce que lu bëri ci yow nit ñi dañ ko dul xam ci yow lan moo war a loolu. exactement xam nga man d'une certaine manière je suis pas trop politique aussi je suis pas trop politique je suis trop professionnel mais comme li nga wax noonu aussi. la communication dina yeggale mbir foo xamee yaakaaroon mu yegg fa mais désormais yéen may naa leen jox naa leen sama kàddu ci même bu jaree une campagne de communication pour que li mu fi wax lépp ñu mën koo fësal ba Sénégalais yëpp xam ko xam na njariñ moo ci nekk jox naa leen sama kàddu ci loolu ci seen taxawaay benn ñaare ba à travers votre média bi nga xam ne bëgg nañ tam bëgg war na am mën a am siège à Khombole ko ku romb xam ne Khombole Link moo nekk nii parce que tamit quel que soit alpha ay xale ngeen ay ndaw ngeen yoo xam ne lu baax rek moo leen yëkkati mooy fësal li nga xam ne lépp lu baax la te média yëpp noonu la ñu war a mën a doxee donc daal à partir d'aujourd'hui à travers votre télévision jox naa leen sama kàddu ci ne lépp lu ngeen yaakaar ne war na mën a fësal li ñuy def ci lu baax ngeen def ko man information moo am daan leen ko jox fu ngeen mën ko jàllale incha allah. effectivement loolu dama ciy brosse tuuti rek wax ni merci beaucoup ci collaboration boobu nga bëgg a def ak ñun mais ñun it on cherche que suñu collaboration ak yow mu nekk loo xam te ne lu officiel lay doon lu artificiel lay doon parce que déjà Khombole Link mi ngi innové. Khombole Link émission bi ñu def ak yow nii am na ñaari partenaire bu njëkk bi mooy Al Amin Bijou xam ni Maguette Ndiaye doomu ma Abdou Niam moom mooy sponsorisé suñu émission yëpp. chaque émission dafay am benn part boo xam dafa ñu koy jëlee ci moom mu ñëw ci ñun. xam ni gagnant gagnant lay doon moom mi ngi nekk di Sandaga di jaay ay jaaro ay or. di jaay lépp loo xam te ni jigéen ak góor daf koy soxla. beneen partenaire bi mooy As Ndiaye mi ngi dëkk fii ci Nganjool dafa yore Al Amin bâche. ay bâche de décoration lay def. koo xam da nga am ngénte réception wala lu mariage lu mën doon rek. day defar ay bâche yoo xam day rafet équipé ko. am ay tapis rouge tapis gris yëpp ci biir. très bien kon tey bu yàlla defee te ñu am chance toog ak yow ku mel ni yow ñu bëgg a def benn collaboration dafay baax ñu nit suñu besoin tuuti am na loo xamante ni après l'émission xam nañ dinañ la ko. très bien incha allah su ko defee nga mën koo xam. mais en dehors de ça ñu lay laaj ni la tey ñu gis ni Sénégal fi mu toll ci politique est-ce que am nga ci benn taxawaay boo xamante ni yaa ngi ko ciy préparé.
wala da nga bëgg a taxaw rek pour accompagner le président de la République? Non, attends, le président de la République man accompagné naa ko 2 fois. Accompagné naa ko 2012, accompagné naa ko 2019. Maintenant c'est à lui de nous rendre la pièce de la monnaie. te loolu amagul ba léegi. ba tax na man ci côté boobu dama ci teey dama ci taxaw parce que tamit quel que soit alpha ñun ay doomi réew mi lañ ay citoyens lañ bu ñu yëkkatee suñu carte jox ko nit jox ko ñaari mandat en retour war nañu rendre la pièce de la monnaie loolu amagul. mais li ma lay wax ni daal te mu ñor man dëgg actuellement mooy li nga xam ne moom la transporteur u Sénégal ñoo xam ne ñëpp ñi ci 14 régions yi jël décision dañoo bëgg ma représenter leen ci élection 2024 yi. représenter ay nit ci élection 2024 nag mën naa nekk candidature mën naa nekk négociateur mën naa nekk futur ministre mën naa nekk futur directeur mën naa nekk ñoom daal li ñu bëgg mooy seen intérêt mu en tant que des transporteurs parce que li leen métti dafa bari. tey jii mën nañ ne transporteur boo xam ne yaa ngi daw ba 23h ñu gaarale ci àll bi nga fanaan fa ak say clients loolu xam nga ne jaaduwul te boo seetloo sama émission yi ma def yëpp à travers les télé kaas naa ko ci limitation de l'âge des véhicules ni ñu ko defee Sénégal baaxul code de la route bu Sénégal ak tali yi war nañ ko xool parce que loolu lépp dafa nekk ci dundeenu citoyen yi parce que transport nekkul le transporteur kese mais dafay répercuté wu ci citoyen bi dafay répercuté ci usager bi ba tax na le transporteur moo xam li nga xam ne moo gën ci citoyen bi moo gën ci usager bi mu koy doxal donc bëgg nañ état bu fiy ñëwaat nga xam lan moo cëru transport delloo ko cëram ba nga xam ne transport dina mën def rôle am ci économie Sénégal. Ah d'accord kon fi mu toll nii tey da ngay ubbil say porte à tous les candidats. Très bien kenn koo xam te ñëw nga rek ngeen mën a toog à table ngeen négocier. waaw kon c'est normal que yaa ngi xaar fi mu toll nii ay négociations yoo xam day jugee ci selon état wala opposition bi. non fi ñu toll nii moom laa lay expliquer ne la ñun xaaruñu kenn dañu teg suñu benn yoon. que ne ñun kat war nañu am ay parrainage. plan d'action voilà benn plan d'action que ne ñun war nañoo dajaloo. ba nit ñi Sénégalais yi xam ne lii la ñuy peser. bu boobaa nag candidature ba nga xam ne moom la ñuy déposé xamaguñ kenn moo koy porté xamaguñ kenn moo koy yóbbu mais pour l'instant man maay seen porte parole xamaguñ kenn la ñuy jàppale wala kan la ñuy àndal wala ban candidat la ñuy choisir pour dem ci élection présidentielle loolu mooy seen initiative loolu mooy seen bëgg-bëgg may leen man nangu naa leen ko bu fekkee ne yéen ñëpp pare ngeen pour def loolu man nangu na maa taxaw ci kanam pour coordonner loolu ba keroog ñuy egg foofu. Ah c'est bien mais est-ce que tey ci biir loolu coordination boobu yëpp est-ce que xalaat nga ni un jour transport war na am benn représentativité au niveau de l'Assemblée nationale. mais c'est normal parce que tamit boo demee dans tous les pays du monde secteur d'activité boo xam ne c'est un secteur d'activité porteur lu mel ni transport nga xam ne li mu di woo ci PIB kenn xamul nu mu toll dañ ko jox cër même sax parti yi fi nekkoon muy le PS. à l'époque je me rappelle avec le président Lobat Fall dañ ko daan jox quota muy am quota au niveau de l'Assemblée nationale mais les données ont changé ñun tamit ñu soppi doxalin pour ñëw imposer suñu bopp imposer suñu taxawaay ba nga xam ne ñi fi nekk ay politique xam ne vraiment nous sommes des acteurs de développement te war nañu boole ci mbir mi. Ah merci beaucoup su ñu ñëwaatee ci dëkk bi ci Xombol ñu gis ni da nga am ay liens ak autorités yi nekk Xombol yëpp quoi ñu gis ni aussi yow ak maire. am ngeen relation ni nga ko amee ak yow ni nga ko amee ak moom noonu nga ko amee ak ñëpp lan moo waral loolu. très bien man de Cheikh dama ne politique du animosité. politique jaralu ma rey mbóot. politique du ma ci wax kenn lu ñaaw. du ma ci diggante kenn lu ñaaw. ba tax na amul benn koo xam ne kuy def politique ci dëkk bi te amaa ji relation. loolu yàlla may na ma ko te maa ngi ci sant yàlla bu baax a baax particulièrement li nga ko waxee avec l'actuel maire. tamit ci la ñuy gën a suñu relation gën a consolidé wu parce que tamit je me rappelle bi élection yi di jub si am na foo xam ne jaar nañ fa leer na leen yéen que ne loo xam ne lu jógee ci sax ci victoire am na loo xam ne su yàlla suñu loxo la ko jaale ñu ngi sant yàlla bu baax donc di ko ñaanal ak tamit xam ne moom vraiment ku bëgg Xombol la ku am initiative la ku bëgg Xombol dem la parce que tamit foo loolu foo ko na reconnaître ñu xam ne nit ki quelle que soit la situation nit ki nag loo ko bañ xamal ne bu dee njombor nopp yi gudd na waaye nag magay je pense que benn Xombol waawul ko mun bañ parce que tamit quelque soit fa même bu mu nekkagul maire am na loo xam ne def na ko fi mu nekk ay preuves palpables yoo xam ne permettre na tey li ñuy wax l'école sénégalaise lu mu yeen l'école de Xombol am ay bons parce que booy yi xale yi fi nekk nga xam ne ñooy jàng tey ñëpp bëgg nañ bokk ci podium de l'excellence loolu lu ko waral taxawaayu magay la ancien comment dirais-je ancien coordonnateur de à l'appel de Xombol
tey nekk maire Xombol continuer di def loolu dans les écoles parce que bëgg dem rek gis ngeen lu mu def ci école bi ci ubbi tey jàng tey bi donc vraiment man dama koy encourager dama koy ñaanal yàlla na taxawaayam gën a yàgg ba nga xam ne li mu bëgg ci Xombol mu yóbbu ko foofu projet yi mu fiy réalisé aussi gis ngeen ko muy lu mel ne stade bi yàlla na yàlla def mu sotti ba Xombol waaye jariñoo ko ñeneen ak ñeneen ñëw di ko jariñoo di ko encourager encore une fois daal xamal leen daal pour l'instant c'est un bon maire. ah merci beneen bi topp mooy est-ce que prêt nga yow ak maire ngeen collaborer ci créer ay emploi parce que dégg naa nga wax man xam naa ci dara gis naa nga voyage yi ñaari dëkk yu wuute muy Chine ak Inde. tey est-ce que prêt nga pour que ngeen créer ay emploi au niveau du transport à Xombol. très bien mooy li ma la expliqué noonu ne projet bi may wax noonu. déjà Xombol laa ko bëgg a lancé bëgg naa fi tamit def yeneen activité dans le secteur des transports parce que Xombol le transport urbain interne am na ay manquements mais loolu tamit war na ci mën a liggéey ba nga xam ne incha allah dinañ mën a jàppale non seulement élèves yi nga xam ne dañuy xëy di jàngi mais ñi nga xam ne dañuy xëy di dem marché ak am seen activité def benn transport urbain boo xam ne bu ndaw la loolu warees na ko mën a def beneen bi tamit sur le plan national bëgg naa tamit créer fi ay lignes yoo xam ne day jógee Xombol dem ci yeneen régions yi loolu yëpp day nekk dans le secteur des transports bu dee créer emploi moom maa ngi si depuis des années parce que boo xoolee dans le secteur des transports ci transport urbain bi ci Dakar ak yeneen régions yi am na ay doomu Xombol yu bëri yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey donc loolu dañ koy gën a améliorer gën ko yokk rek ba nga xam ne incha allah doomu Xombol dañ gis seen bopp ci mbir mi. ah effectivement teg ci Xombol it aussi am ay yeneen kilifa yoo xamante ni du nekk ay maire ak du nekk ñi nga xam ne mooy bonne volonté fi nekk tey ku mel ni le ministre Antoine Félix Diome est-ce que am nga ay rapport ak moom depuis bi mu fi nekkee depuis bi mu nekkee ministre de l'intérieur voilà parce que tey Xombolois yu bëri dañoo jaaxle ndax souvent dañuy dégg ñenn ñi di jaxasoo ak moom loolu ñu bëggoon ko laaj nag. waaw très bien man Antoine amuñu relation man ak moom waaw amuñu relation fraternelle te loolu jaaduwul parce que ñoo màggandoo fii ñoo jàngandoo ñoo footballoon nawetaan dans la même équipe bi Macky Sall sax di nekk candidat amul jamono bu ñu doon déggante mais ba mu faloo ba tey nag amatuñu relation loolu tamit bon du sama faute man parce que man faloo moom moo falu loolu responsabilité am la moom moo xam ne tax mu dagg relation bi loolu man awma ci lu ma ciy commentaire mais l'essentiel que nous on reste Xombolois et on sera toujours Xombolois te lu ñu gis luy jariñ Xombol dañ ko indi Xombol lépp lu ñu gis luy defar Xombol incha allah dañ ko def Xombol boo seetloo créé naa benn académie de football muy Baol Sport et Études boo xam ne incha allah dans l'avenir bëgg naa mu mel ni Institut Jambar bëgg naa mu mel ni Dakar Sacré-Cœur ainsi de suite parce que dañ fi créé benn complexe sportif boo xam ne bu mucc ayib lay nekk pour que doomu Xombol ak li ko wër mën a am ay formation yoo xam ne incha allah dina leen dimbali. innovation boobu nga def ci base loolu ñun ñëpp dañ koy rafetlu. très bien gis na ni yow yaa njëkk jël bus spécial tegal leen. yow yaa njëkk taxaw nga innové ci côté boobu ba tax tey école de football yu bëree bëri di la topp est-ce que pare nga pour que école de football base am ay partenaires yoo xam te ni soit dañuy dem à l'étranger wala ñoom ñuy ñëw fii din fekk si parce que loolu boo ko defee ndaw ñi leen gën a gis seen bopp ci football ndax football mooy seen passion. exactement loolu dernièrement def naa ci benn voyage en Italie def ci am ci benn collaboration boo xam ne maa ngi koy def ak Radici xam naa bu ngeen xamee Italie Radici ñooy ñi nga xam ne ñooy defar ay stade au niveau de l'Italie boo tapé internet Radici di nga ko gis donc dem naa ci voyage il y a 1 an de cela wala 1 an et demi pour am ay relation ak ñoom à travers le monde aussi maa ngi dox ñu fu mel ne par exemple Norvège aussi maa ngi dox ay relations yoo xam ne pour ñoom la mais dama jàpp rek ne bala ñoo mën a am ay relations yu dëgër tamit il faut que base bi dëgër base bi mooy former xale yi d'abord teg leen dans un bon cadre boobaa partenaires yi ñoo ñëw parce que am na partenaires yi déjà yu fi ñëwoon def visite mais ba léegi amagul woon retour mais daal on continue la formation d'ailleurs incha allah même suñu affiliation au niveau de la fédération nationale de football dugal nañ ko di xaar ñoom ñu affilié ñu ba ñu mën a bokk ci différents championnats yi au Sénégal et dans la région de Thiès. même en dehors du transport tey yan mbébét nga am ci Xombol loo xamante ni tey xalaat nga ni war nañ ci sóobu comme yow war nga ci sóobu directement. non Xombol man bari naa fi ay projet projet de transport yi d'abord ak li ñuy wax ay projets industriels parce que bëgg naa fi créer ay industries yoo xam ne ay industries de développement la peut-être mënuma wax exactement ne industrie lii ak lii la mais li ma xalaatoon rek mooy tey lu mel ne industrie industrie boo xam ne day produire li ñuy wax ay produits ay aliments de bétail par exemple
parce que amul dans la région de Thiès presque donc xombol loolu soxla na ko soxla na aussi lu ñu xamee produit yoo xam ne production huile la par exemple diwlin bon xombol soxla na loolu soxla na tamit li ñuy wax tamit de grands magasins yoo xam ne lu mel ne comme genre Auchan xombol amul loolu donc dafa nekk ay projets yoo xam ne yu bëree bëri la yoo xam ne ay war nañ ko fi def ba nga xam ne doomu xombol non seulement dañ fa liggéey mais dañ bëgg lu ñu war a bëgg sur place ñu am ko ba nga xam ne xombol day gën a jëm ca kanam yooyu daal ay idées yi la xam ne yoo xam ne vraiment ñu ngi koy développé bëgg nañ koo def mais ñuy wax gars yi nag ne ne buñ sàcc suñu idées yi loolu duñ ko def mais nag idée bu rafet il faut que gars yi di ko sàcc ndax dañ naan ci yow la jógee laboratoire de développement nga. exactement parce que li nga développé lépp ku dégg rek nekk doomu xombol da nga ci kontaan. mais ñu gis ñu am information que ni dafa mel ni Aliou Cissé dafay bëgg a ñëw à xombol ñu bëggoon a xam lan moo waral loolu. waaw très bien dama wax rek ne Aliou Cissé dafa nekk man un gars que vraiment que j'adore. parce que peut-être xam naa peut-être information bi sax amul ko mais bu ñuy fàttaliku Aliou Cissé avant mi nekk entraîneur équipe nationale du Sénégal benn jour je me rappelle très bien Boubs dafa ubbi antenne. ci boobu Boubs mi ngi RFM daal ne fekk fa instant boobu la ñu amoon problème entraîneur daal lay ubbi antenne bi daal ne Sénégal dafa am problème entraîneur nangam ma gaaw man ma dugg si antenne bi daal ne ko mais Boubs mu ne ma ne ko ñun Sénégal tax ñu bañ suñu bopp xawma ko ñun mën na la ñu mën a amee ku amee fulla ni Aliou Cissé ñu gis li mu def ci à l'époque coupe du monde bi mu demoon en 2012 fële def je pense Angleterre la woon ba pare ñu bàyyi ko fi di ko xool naan dañuy wut entraîneur étranger pourquoi pas équipe nationale bi duñ ko jox Aliou Cissé foofu laa ñu déclenché waxu Aliou Cissé ba mu ñëw équipe nationale loolu tey laa ko njëkk a wax tey donc ñu dajee man ak moom ci feetu nationale bi passé muy 4 avril ma d'ailleurs photo ba léegi nga sax mën nga ko illustrer ci la ñu ko jëlee man ak moom ma ne ko amee coach man bëgg naa vraiment nga ñëw xombol parce que am naa fa benn école de football bu ñuy wax Baol Sport et Études te bëgg naa vraiment nga jàpp si mu ne ma effectivement dégg naa ko mais xombol sax man am naa fa ay mbokk moom wax loolu moom ci gémmiñam mais incha allah dinaa fa ñëw mais xam naa calendrier am loolu moo chargé wu te ñun tamit relancé guñu suñu activités yi mais incha allah bu yëpp amee jox na ma ay coordonnées yoo xam ne incha allah dinaa mën a jokkoo moom ba mu ñëw mën a ñëw xombol sax def benn journée. est-ce que buy ñëw di nga collaborer ak toutes les écoles de football yi nekk à xombol. non ce sera une journée. dafay nekk benn journée boo xam ne d'ailleurs yow sax journée boobu dama la ko jox nga coordonné ko pour organisation bi ak yeneen xam naa loolu nag du nekk ci année 2023 bi mais sûrement année 2024 bi dinañ ko programmer ba nga xam ne day nekk lu mucc ayib te man kàddoom boobu laa jàpp te incha allah loolu dinañ ko def. dañ lay gis lu bëri nga bokk ci parmi les man constat bi ma def les xombolois yi nga xam ne ñoo gën a am accessibilité biir palais loolu moom dañ ko seetlu quoi te lan moo waral loolu. man de Macky Sall le président Macky Sall dama nekk c'est un camarade hein parce que li tax ma ne c'est un camarade koo xam ne da ngeen ànd dem guerre ba gagné guerre bi sa camarade de guerre la même mu fekkee ne président de la république la parce que président de la république ndooma tànk la boo xam ne da nga koy takk un dimanche da nga koy dindi un dimanche mais relation humaine moom nekkul loo xam ne lu ñu dindi la te dañu am relation humaine boo xam ne moo ma ko may si jëmmam à travers sama engagement parce que dama lay wax ne en 2010 man njëkk a dugal Macky Sall Pikine ci laa bokk ba tax mu am ñeme def tour du Sénégal en 2011 ba tax mu ñemee posé candidature am en 2012 donc loolu dafa nekk loo xam ne lu ko marqué la je me rappelle boobu jour boobu dafa ñëw ñu war a dugg Pikine gars yi ne ko doo fi dugg ñu gars yi jël ay nervi di sànni ay xeer ñun ñoo ko muur yiir ko ba xeer yi dalu ko donc loolu nekk lu ko psychologiquement lu ko marqué te nekk mi loo xam ne tamit relation bu jegee la peut-être loolu moo tax ba lu muy def rek dina ma convier ma ñëw mais bëggoon naa am plus de responsabilité ci nguuram mais yàlla dogalu ko maa ngi ñaan yàlla nguur gi fi ñëwaat yàlla dogal ko ci pour mu mën a jëriñ xomboloay mën a jëriñ Sénégal ci li nga xam ne moom laa xam ak su néew. waaw mais xam naa suñu émission mi ngi jeex dama bëggoon laaj les derniers mots su ko defee avant que ñuy tëj waxtaan wi. waaw jërëjëf sëñ Cheikh dernier mot bi mooy encore une fois di leen féliciter di leen encourager war nañ am nag benn télévision boo xam ne télévision bu mag la fii à Xombol te yàlla na jaare ci seen loxo yéen man de amoon naa xalaatu def une télévision à Pikine mais delloo si ngeen sama xel que ne wanees na ko man def Xombol te loolu xam naa incha allah dinañ ci waxtaan de toute façon daal l'essentiel mooy que àdduna ay jéem la parce que problème yi ngay am moom ngay surmonter pour mën a nekk doomu aadama pour mën a nekk un responsable te yaakaar naa loolu ñu ngi si yéen aussi problème bu ngeen dajale seen métier xamal leen ne bu subaa da ngeen am problème bu ko gën a mag au fur et à mesure vous allez grandir. tey teg ci mooy gis nga ñun suñu téléphone lay utiliser c'est vrai que site bi innové nag am nañ studio
climatisé. wifi am na yëpp mais am na tuuti ay manquement est-ce que pare nga pour accompagner ñuy tuuti ci côté matériel wala ci côté beneen côté boo xam te ni financière la. non loolu du poser problème parce que defal naa ko fi ñoo xam ne comme nii la woon rek. ci seen i ay collaborateurs te xam naa sax am nga ci information. te incha allah bu ko yàlla dogalee. comme ni nga wax noonu. naa am les données ne xam exactement lu ngeen soxla. lu ma ci mën incha allah dinaa ko def parce que man du ma waxal mu dul def. waaw bu lu nga mënee lii lañ soxla lu ma ci mën incha allah ci jàppale ci matériel bi incha allah dinaa ko def. Khombole Link pare na pour jox la loxo tey ñun pare nañ aussi pour jàppale ci communication bi ak ci lépp quoi. donc ce sera une collaboration gagnant-gagnant. moi je suis preneur. incha allah nañ xam rek fu ngeen di toll ak lu ngeen bëgg incha allah lu ñu ci mën a jàpp ñu jàpp ko ci. merci beaucoup. merci beaucoup sëñ Cheikh jërëjëf Faye merci beaucoup jërëjëf merci beaucoup. nag loolu moo nekkoon le dernier mot de monsieur Djibi Ndiaye nekk koo xam te ne référence la ci ndaw ñi il a créé plus d'emplois à Khombole ñun xam nañ ci dara parce que am na suñu grand yoo xam te ni ci ñoom lañ jaar doon liggéey boobu ñun ñi ngi nekk Dakar bu demee ba ay doomu Khombole di liggéey ci domaine transport moom moo tax. créé na fi aussi base mooy éco football boo xam te ni c'est une première presque boo xam te ni à Khombole ci innovation boo xam te ni tey xale yi am nañ oto am mayo xam ni da ngay gis ku jugee Agnane Nganjool Kër Makor partout ba ci la sax di intégré ci biir base loolu sa xalaat la sa mbébét bu rafet la. di la ci ñaanal li nga bëgg it aussi yàlla na ko suñu borom defal li nga mujjee wax sànq ci Aliou Cissé loolu ñu ngi koy lancé benn appel di wax à toutes les écoles de football yi nga xam doo nekk Khombole que ni préparez-vous un jour le coach sénégalais Aliou Cissé dina ñëw fii ànd ak sunu grand frère bi di Djibi Ndiaye ñëw def une journée entière ak ñun loolu fii lañ koy amee tey ci Khombole Link kon ñu ngi ñaanal monsieur Ndiaye ci yoonam yàlla gën ko jàppale bu baax a baax xam naa nag di ko wax nag ni ko leader yi nga xam ne ñooy candidats yi nga xam ne ñoo nekk au niveau national gaaw leen ngeen seet si aussi le coordinateur des transports du Sénégal ni ñu ko mën a waxee ndax ñoom teg nañ lu leer ci kaw table ku ñëw teg lu leer ci kaw table ñu ànd ak yow beneen bi topp ñi ngi remercier aussi suñu partenaires yi muy Al Amin Bisou Maguette Niang ñu ngi koy remercier bu baax a baax di ko ñaanal ci jàpp gi muy jàpp ci émission bi ndax wax dëgg yàlla mi ngi ciy jàpp bu baax a baax ñu nit ñi ngi wax waa Khombole képp koo xamante ni rek bëgg nga lu mel ni jaaro or wala lu mel ni bague wala lu mel ni chaîne plaqué lu mën di doon rek mën nga travailler ak moom numéro bi mi ngi affiché ci écran bi di remercier aussi Al Amin Bâche bu As Ndiaye mi nga xam ne aussi moom ay décoration yu rafet lay def day am tapis rouge am na tapis vert am na tapis marron tey dafay climatiser ay ventilo yëpp day am ci biir kon nag loolu lépp bu amee Khombole ñun dañuy bëgg di wane waa Khombole tey nag ñu ñëwoon fii ci sunu grand bi nga xam ne dafa nekk ci domaine boo xam te ni dafa laal secteur yëpp mu nekk référence nekk koo xam te ni boo ko digloo te rek xam ni référence la kon ñi ngi jaajëfal ñëpp di sant ñëpp di nuyu Pape maa ngi lay di jaar bu baax a baax di jëppi ci ak sunu tata Fatou Dieng Fall ñu ngi leen ñaanal jàmm yàlla na yàlla def jàmm kon ci ba benn ñoon incha allah jërë ngeen jëf. jaajëf.